bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey les gars dañ leen indil astuce yi nga xam ci ni moom lañ leen promettre woon les gars gannaaw bi jàll bañ leen wane 2 astuces à connaître ci iPhone ndax dañ ko bëgg a def ay vidéo yu xaw a bari ndax ñu bari comprendre les astuces qui se trouvent sur iPhone, des astuces qui te facilitent la vie les gars. Tey nag astuces yooyu dañ leen ci indilaat ak yeneen les gars gannaaw bi jàll indi loolu leen nan ngay def ba activer mooy mode série bi ba nga xam ci ni lépp loo xam ci ni bëgg nga ko indi si sa téléphone rek boo defee yooyu dina ñëw. ak nan ngay def ba capturer nga taper dans le dos mu daal di capturer yooyu noonu des astuces yoo xam ci ni dafa simple ba pare da lay jàppale bu baax a baax les gars mais bi jàll bi ñu defee série ba pare xam nga dañ leen waxoon da ngay bës bouton bi nga xam ci ni moo nekk ci digg bi pour mu ñëw pour ñi nga xam ci ni ñoo am bouton ci digg bi mais nag dafa am ñoo xam ci ni amuñu bouton ci digg bi tey nag astuce boobu lañ leen war a indil. su fekkee yow mi di seetaan da ngaa yor iPhone te yow sa bouton bi nga xam ci nii moo nekk ci digg bi amoo ko nan ngay def facile na yow war naa ne ni nga koy activer ba pare les gars c'est facile da ngay jékki-jékki rek ko wax ni di Siri yow soo waxee di Siri da ngay gis mu commencé ñëw les gars boo waxee di Siri rek. comme suma gars yi nañ essayé wax di Siri gis ngeen ko ba ñu waxee di Siri rek da nga gis mu ñëw carrément les gars su fekkee yow mi amoo bouton bi ci digg bi da nga naan di Siri rek mu daal di ñëw les gars au lieu que ngay bës ci bouton bi ci digg même su fekkee yow bëgg nga bës bouton bi ci digg bi loolu ci yow lay dépendre les gars mooy loolu. astuce boobu lañu bëggoon a indil ay éclairage pour ñu bari gën koo comprendre léegi tey nag dañuy dem ci astuce yi nga xam ci ni moom lañ leen indil astuce yi ñu indil bi ci njëkk moo nekk nan ngay def ba masquer say photo ci téléphone iPhone ndax des fois da ngay bëgg a aar kenn sa téléphone te doo bëgg mu gis yenn photo vidéo yooyu noonu yéen ñu gën a xam les gars tey nag loolu lañ leen indil les gars. pour loolu mën a ne da ngay dem mooy ci photo yi boo demee ci photo yi c'est-à-dire yow boo ñëwee nii da ngay choisir da ngay bës sélectionner nga tànn photo wala vidéo yi nga xam ci nii moo nga bëgg a masquer les gars def na ñi ba pare da nga ñëw ci option bii ngay ñëw fii nii ngay daal di ñëw les gars boo fi ñëwee nan ngay def da ngay ñëw ba fii ñu bind la masquer nga daal di bës. après fii da la koy confirmer waat day demander ba xam tu veux le masquer vraiment tu veux les masquer vraiment les gars après nga di bës masquer suma gars yi 3 éléments parce que ñun 3 photos la ñu tànn pour masquer ko les gars yow def nga masque bu pare instant bi photo yi nga masquoon yëpp nekkatu fi les gars pour nga indiwaat ko wala pour nga gis ko nan ngay def da ngay def nii. boo defee nii pare nan nga da ngay wàcc soo wàccee da nga gis fii ñu bind la masqué mu ngi nii voilà après nga ci ñëw boo ñëwee fii tu vas trouver li nga masqué woon yëpp su fekkee da nga bëgg a supprimer da ngay def nii suma gars yi nga supprimer ko ni nga def nga sélectionner tout suma gars yi nga indiwaat fii afficher suma gars yi afficher ngay bës su ba sa afficher li nga masqué woon yëpp day daal di dem après nag yi nga xam ci nii moom nga masqué woon yëpp day daal di demaat suma gars yi ndax fii doo fi gisaat dara les gars suma gars yi ginnaaw bañ leen wane première astuce bu pare dañuy dem ci deuxième astuce bi nag lu am solo la ndax da ngeen di seetlu ñu bari dañuy plaindre ci
booy wootee muy xaw a am ay bruit ñu lay déranger mais astuce bi nag iPhone da koo dindi. iPhone dafa dindi loolu comme booy wuy téléphone am ñu nekk di wax ñu lay déranger yooyu noonu ngay bañ a dégg moom mu lay bañ a dégg bu baax léegi loolu iPhone da koo dindi. te loolu nag pour nga activer ko lu yomb la c'est-à-dire yow nit bu lay woo mu leer nañ nga dindi comme ça mu def suma gars yi muy wax leer nañ yow nga dégg moom mu dégg les gars pour loolu mën a ne da ngay dem mooy paramètre après nga dem mooy accessibilité les gars accessibilité voilà mi ngi nii boo nekkee foofu pare nan ngay def da nga ñëw bi fi ñu bindal la audio visuel fii nga daal di ñëw boo ñëwee fii ba pare comme fii ngay ñëw réduction du bruit fii nag day réduire comme ça ñi nga xam ci ni ñooy wax ci sa ginnaaw les gars su fekkee da ngay wuy les appels téléphoniques lépp loo xam ci ni da nga koy wuy rek astuce bi da lay arranger ndax ñi lay kenn du la déranger les gars da ngay dégg bu cool les gars. suma gars yi comme ni nga ko gisee jox nañ leen 2 astuces yoo xam ci ni sont tellement intéressantes les gars kon dañuy dem ci 3e astuce bi. 3e astuce bi nag man daf may def ay ree tellement que dafa am solo trop des fois da ngay aal kenn sa téléphone nga bëgg kaa nangu mais da nga koy rusa nangu les gars mais am na benn astuce boo xam ci nit ci iPhone la nekk da lay permettre nga def lan moo nekk yow boo ko joxee téléphone bi da nga koy régler nombre de minutes d'heures wala secondes yi nga xam ci ni téléphone bi day jékki-jékki rek tëju même moom bu ci nekk di manipuler lépp lu manti def rek day daal di tëju automatiquement les gars suma gars yi astuce boo xam ci ni dafa neex am solo trop ndax am na ñoo xam ci ni boo leen joxee sa téléphone pour ñu delloo la ko du yomb mooy loolu mais lii nag boo ko defee affaire bi day tëju automatiquement pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fi ñu bindal la horloge mu nekk arme c'est-à-dire yow fi nga ñëw di régler ci boo ñëwee fii da ngay fekk ñu defal la mooy c'est-à-dire horloge bi mais da nga ñëw ba fi ñu bindal la minuteur les gars foofu nga daal ñëw minuteur boo ñëwee minuteur après da nga ñëw ba fi ñu bindal la sonnerie boo ñëwee sonnerie ban option ngay tànn option bi nga xam ne moo nekk arrêter la lecture foofu ngay daal di tànn suma gars yi après boo ko tànnee après ngay bës choisir bu dee choisir bu pare fii ngay tànn nombre de yaa ngi nii nga def ko seconde si tu veux nombre de minutes yaa ngi nii nga def ko 1 minute 2 wala nangam lépp loo xam ci ni neex na la rek c'est-à-dire moom bu amee 1 minute téléphone bi day tëju automatiquement c'est-à-dire du fay de day tëju les gars day verrouillé wu suma gars yi bu fekkee da ngaa tànn 3 minutes 4 5 lépp loo tànn rek day tëju seconde yaa ngi nii comme instant ñun dañuy def exemple dañ ko def 0 minute def ko 2 secondes suma gars yi def nañ ko 2 secondes après ñu mës démarrer après nga génn xool tap suma gars yi tëju na les gars suma gars yi tëju na les gars lii nag lu ama am solo la les gars suma gars yi tey astuce fii lañ koy yemale xamal nekk bii di ñëw ce sont les astuces sur iPhone qui continuent les gars ndax suma gars yi ñu bari dañu doon laaj defal vidéo astuce iPhone yu bari mais tey dinañ ci def yu bari les gars abonne like ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf